a baax di am mbégte ci temps bu ngeen tam programme wala Siggil Jigéen di leen nuyu fi ñu daan leen nuyoo di am mbégte bu baax a baax tey ñu fas yéene nekk ci at mi nga xamante ni daf muy tàggu muy 2020 ñu fas yéene dugg ci 2021 di ñaan suñu borom yàlla nañ ci génn ak jàmm ñu dugg si 2021 commencé ko ak jàmm eggale ko ak jàmm te yàlla na 2021 dàq 2020 ci ni ko ñëpp di waxee ñu fas yéene ànd ak yéen tey si benn plateau spécial boo xam te ne dañ koy def ngeen jagleel ko suñuy auditrice rajo Siggil Jigéen mu nekk rek ay ñaan ak i sant ak i gërëm lay doon ñaan li nga xamante ni moom moo di at mi ñu génn waaye tamit ñaan yàlla defal nu atam jàmm mii ñuy dugg xam ngeen ni bientôt ñu daal di dugg ci atam 2021 sabab boobu di tax fan yëpp yéen a ngi gis si programme rajo Siggil Jigéen am ay changement ci doxalin bi ci beneen ambition ngir ànd koog ñi nga xamante ne ñoo di auditeur Siggil rajo Siggil Jigéen si plateau bi nag ñu ngi teg El Hadj ak ki nga xamante ni moom moo di DJ Thier DJ Gissé dina fi jaar ak ki nga xamante ni moo di DJ Fallou DJ Mamadou ñoom ñëpp nañ fi jaar incha allah waaye bala ñuy sori rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni moo di El Hadj Faye mu daal di nuyu mbokki Xombal ak li ko wër El Hadj ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak kàddu gi. asalaamaaleykum Aliou maa ngi lay fay di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi déglu suñu kàddu fi nga xam ne mooy les zones de la 106.5 FM te kàddu gi di bàyyi ko fi nga xam ne mooy ex maire bu Xombal tey amaan mbégte bu baax a baax donc fi nga xam ne mooy plateau bi di fas yéene wax ji rek di ñaanal ñi nga xam ne 2020 bi yàlla dina yóbbu rawatina fi nga xam ne mooy Xombal te ni màgg ñu toog ku mel ni suñu frère Ousmane Mbow ñu koy ñaanal fa mu nekk gën a ko fu mu jógee ku mel ni suñu doyen ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ndiaye yàlla gënal ko lépp loo xam ne nii amoon na ko fii yàlla may ko fële ay kër ak sa àjjana ki nga xam ne aussi mooy suñu papa Djibi Ndiaye moom it yàlla jëlee ko tamit ñu koy ñaanal fa mu nekk gën a ko fu mu jógee et si le plan international tamit faaw ñu wax parce que ki nga xam ne mooy suñu héros muy Pape Bouba Diop tamit ñu koy bàyyi ko ñu koy ñaanal aussi ak ki nga xam ne mooy Diego Maradona ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu nekk gën a leen fan jóge at mi ni dugg nag ñu ngi ñaan nekk at moo xam ne nii day neex at moo xam ne nii mooy dàq 2020 te lépp loo xam ne nii rek ñaanal ko yàlla defal te yàlla tàggal na leen li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne mooy mbas mi li nga xam ne dafa lëmbee jamono foofu rek laay wàcc samay kàddu Aliou bu nuyu aussi encore une fois ki nga xam ne mooy directeur rajo bi mu tax jom di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu rajo Siggil Jigéen. jërëjëf El Hadj ni ngi noonu tamit ñu ngi at ki nga xamante ni moo di Thierno Gueye boobu dañ koy bàyyi rek mu nuyu askanu Xombal ak li ko wër rawatina auditeur rajo Siggil Jigéen Thierno ñu ngi bàyyi nga nuyu ak askan bi. waaw donc daal di wax salaamaaleykum daal di nuyu bu baax a baax bépp auditeur auditrice boo xam ne ñu ngi may def jamono bi ñuy wax di tàmbale suñu nuyoo di nuyu ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi di leen ñaanal bu baax a baax waaye tamit di sàkku ci ñoom ñaan te di nuyu ñi nga xam ne ñoo di kilifa aada yi waaye jur yi ak mag yi daal di jox cër ñëpp ak seen wàccuwaay daal di am mbégte ak contentement saa su ne ci li nga xam ne mu di cëppaandaw at mi ñu nekk ñu ñëwaat fii ci biir rajo Siggil Jigéen fii ci 106.5 FM parce que ni am plateau spécial ànd ko suñuy naataango ci peut-être def benn bilan wala briefing ci li nga xam ne moo di 2020 bi waaye tamit dellu di ci masu coono képp koo xam ne rek ci at mi ñàkk nga ci ku jege ci yow ak comme ci mënti doon dellu di ko ñaanal moom fa mu jëm gënal ko fukki junni yoon fii mu jógee waaye tamit dellu wax ni ñi nga xam ne ñoom la tawat dab ak fu mu mënti tëdd ak fu mu mënti nekk ñi ngi ñaan yàlla fëgg seen i bopp ak képp koo xam ne tawat rawatina mbas mi nga xam ni lëmbee na réew mi lëmbee na àdduna ñun yàlla def saafara ci réew mi ba at ñii daal ñu génn nii mu ngi bàyyi kon daal
daal loolu la ñu nuyoo di jaajëfalaat ñëpp ci ànd bi ñu ànd ci programme 106.5 FM jaajëf. waaw jërëjëf Thierno am na solo yooyu macha allah di ko jaajëfal bu baax dañuy tàmbale rek ñu ko tàmbale woon ak ki nga xamante ni moom moo di El Hadj d'abord tey wax nga léegi wax bu am solo d'abord par ñu di jaale képp koo xamante ni si 2020 bi ñaar nga koo xam ne jigéen la ñu la koy jaale waaye di profité aussi di jaale Abdoul Khadir Diop moom nekk directeur wala si biir jigéen te yàlla def mu ñaar waajuram mu ko génn Baye Ndiasse Diop nekkoon koo xamante ni magam l'islam la mag la moo xamante ni macha allah daan ñaan bu baax a baax rajo si biir jigéen daan ko safoo daan ko tiitaroo yàlla def jiitu ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana ca suufas Daaru Salaam su mu tëdd ñu koy saraxal suba ci àjjuma ji ñu ngi ñaan yal na yàlla ñu ngi ñaani ko mbokk jiw ci mbokk taale bi ñaanal hélas tey si yow la ñuy tàmbalee gis nañ ni laaj yi dafay orienté wu rek ci hélas kañ la commencé yëngu fii si rajo Siggil Jigéen benn laaj la waaye bi ci topp mooy ginnaaw bi nga xamante ni commencé na fi yëngu ci wàllu expérience lan la fi gañeegul loo xamante ni ay la yéen mën na koo teg ci loxoom kat ni lii ginnaaw yàlla bu ñu duggee si rajo bi si laa ko am. jërëjëf Aliou dafa naa question bu am solo nga laaj dina am sawar tontu ko lool rajo bi nag maa ngi fi dugg 2019 laa fi dugg boobu dama doon def émission bi nga xam ne mooy xibaar nawetaan parce que ànd ak samay doyen mu mel ni doyen Mamour Dia ak ki nga xam ne mooy des Sopabe 2020 ñëw ñoom ñu gën maa poussé na ma rajo bi war nga fee mën a ñëw liggéey rawatina si élection yi nga xam ne mooy élection présidentielle yi passé ci laa njëkk a sentir ne man mii war naa mën a dugg rajo bi liggéey parce que boobu yow mi nga xam ne yaa ngi lay di taxaw yaa ma imposé na ma seen plan bi ngeen am mën nga daal ñëw wane ko fii si rajo bi. fekkoon na tamit yàlla def ñu nekkoon à l'université nekk fac lettres nekk français aussi def tamit aussi formation en communication et ñu dégg kàddu yooyu nga xam ne yàgg na duñ ko wax na rajo bi rajo communautaire rajo boo xam ne ñëpp a ko bokk képp koo xam ne xamoon nga yeewoo am daraja wala am xam-xam war ngaa ñëw jëriñ kat yi loolu wax dëgg poussé ma ànd ak samay naataango nga ñëw fi donc foofu laa commencé ñëw rajo bi may ñëw gën a amaat beneen expérience ci rajo communication parce que communication yombul man nga ko di ko jàng mais pratique boo ko defee doo xam fu mu jógee et li may gën di pratiquer ci rajo bi muy gën di am avancement ci man ci wàllu comportement ci wàllu nan laay soloo nan laay taxawee devant les personnes nan laay toogee devant les personnes yàlla def loolu di gën di avancer ci fi nga xam ne mooy sama bopp li ma ko gën a neex na mooy vivre ensemble bi fi am mooy képp koo xam ne yàgg rek day def respect ki nga xam ne moo di rajo bi seen tuuti fi ñàkk loo xam ne dañ koy am mais amoo duñ ko am yéen a ko poussé ba am ko ñu ñëwoon tamit am tànk yoo xam ne dañ koy taxaw duñ ko xoolee kon tey duñ am fit ba ñëwaat ne dañuy poussé ñëw di continuer li nga xam ne mooy communication ñu doon jàng ànd ci biir ñëw di ko imposé fii parce que bëri na xombal bëri na ay site bëri na ne mais rajo Siggil Jigéen suñu rajo la boo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp ci gàtt rek defe naa ne expérience moo ko am mosuma ko am fenn foo xam ne nii muy à l'université ba ma nekkoon muy suñu kër ga ma nekkoon parce que fii jàng naa fi savoir parler ak comportement bu baax devant des personnes. macha allah am na solo bu baax a baax wax nga ko léegi parce que tamit rajo bi rajo communautaire la mu nekk loo xam ni bu dégg ba jëkk yéen a ngi daw di génn te amul benn mën naa ni lu leen di fay wala yu mel noonu kon bu fekkee da ngeen ci liggéey rek dafay fekk ni da ngeen ko bëgg moo leen ci bàyyi ndax bu doon xaalis moo leen ci bàyyi da ngeen dem wuti ji foo xam te dañ leen di fay wala ngeen di jéem xool fan ngeen di aw pour am ci dara mais malgré que loolu teewul ngeen di góorgóorlu tey ñu ngi jàpp guddi ak bëccëg mais nan nga gisee tey ci fête bi lu bëgg a mat 4 jours yi noonu rajo Siggil Jigéen def ay changement ci wàllu programme ci beneen ambiance boo xamante ni da ko jagleel auditeurs yi ngir mën leen bégal ci fête bi ba tey bi ak si tey bi 31 yow naka nga jàngatee loolu ak itam nan nga gisee xombaluwaay yi naka la tuddee ambiance boobu nga xam dafay ñëw beneen façon. waaw sentiment mbégte rek sa laay wax parce que bu fekkoon def nañ ko waa xombal gis nañu seen bopp defet lay nekk si ñun changement bi damaa jàpp ne changement bi yàlla sax laa ko jàppee ndax parce que depuis 3 jours 4 jours foo toll dañ lay woo di la sant di la gërëm naan la di dafa war a yàgg am
donc kon waa Xombal gis nañ seen bopp rawatina tamit ñi nga xam ne dëkkuñu Xombal parce que rajo bi ni ma ko waxee sànq c'est pas seulement la commune de Xombal mais am na ñoo xam ne nii dëkkuñu Xombal ñu ngi sant seen bopp depuis suñu premier reportage man ak sama naataango ak ki nga xam ne mooy Thiel dañ àndee dem marché dañu daa woowaat sax naan da ngeen a teel a wàcc moom ngeen a continuer mu nekk ba 18 heures 19 heures kon looy def rek gis ñi nga xam ne mooy population bi tax nga war a def ñu gis seen bopp loolu sentiment bu neex la sentiment boo xam ne ni tamit bu ñuy partagé la mais tamit loolu dañuy yokk jom lu tax tamit ñu naagu lu tax tamit li tubaab naan tout début commencement mais début bi dama jàpp ne c'est le contraire début bi dafa commencé neex donc tamit dañuy yokk fit yokk ñu fayda ak li nga xam ne moo la waa Xombal bëgg ñu jëm nañu. macha allah dañuy bàyyi déglu nga noppalu rek ñëw si Thiel Thiel yooyu même question bi laa lay laaj par rapport ak sa jaar-jaar ci rajo bi ban année nga fi dugg ak itam ban temps nga fi def waaye naka nga dundee rajo bi mais aussi yan nga fi gagné ci wàllu expérience si loo xamante ni franchement xam nga ni vraiment am na solo amal na la njëriñ ndax itam comme ni nga ko waxee léegi amul leen fi xaalis mais aussi li nga fi mën a gagné rek mooy li ngeen fi mën a gagné rek mooy expérience boo xamante ni vraiment di ngeen ko mën a jariñoo donc yaakaar naa loolu rek ngeen fi mën a gagné alors diiraa nga fi nekk lan nga fi am ci wàllu expérience dañ ko tuddee rajo bi ak itam jot naa ni sel fii nga njëkk a jaar ci rajo rajo bu ko wax xam ni da ngay rencontré ay nit da ngay dugg ci beneen monde nan nga dundee loolu. wala nag Aliou ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di nuyu bépp auditeur auditrice rajo Siggil Jigéen 106.5 FM waaye tamit di nuyu moom El Hadj Faye ñu bokk ak plateau bi boo nee Thiel rek ñu ci bari sax di leen réer tur bi Thierno Mbacke Gueye la nekk ci biir rajo bi ñu gën koo xam ci Dj Mbour tey moo ñëwaat ci spécial li nga xam ne mooy fin d'année ci biir waxtaanee li nga xam ne tey ay jaar-jaar la au passage tamit ñu ngi koy nuyu moom le directeur Alassane Diong dellu di ko masawu coono yi bokk ak moom naqar bi waaye tamit di ko jàlle bu baax a baax wayjuram sunu wayjur bi ñu ñàkk tey mu doon koo xam ne ni nga ko waxee léegi koo xam ne référence la ci réew mi référence la ci yoonu l'islam kon dañ koy ñaanal moom it fu mu tëdd yàlla defal ko li nga xam ne moo di leer te it jégal koy bàkkaaram ci loolu rek di leen ci wax lu ndaw mooy am mbégte ak contentement ci jaar gi ñu jaar sax ci rajo bi ndax ni nga ko waxee nii depuis 2019 ñu ngi fii tey ni nga ko waxee tamit ni ko El Hadj waxee léegi du dara lu ñu ci dugal waaye ci doonu leneen du doon ay jeunes jàpp ni ci domaine bii ñu mënee wala fii ñu yàlla liñ naan nattoo ñu mëne fa ñu ñëw indi fi sunu xam-xam ñëw indi fi tamit sunu savoir faire jàpp ci li nga xam ne moo di rajo communautaire bi ci lépp loo xam ne mën nañ ko ci loo xam ni dina jëmale rajo bi kanam ñu daal ci taxaw bu baax a baax ginnaaw ni nga ko waxee léegi mooy ci sunu jaar-jaar bokk na ci tamit beneen rajo boo xam ne jaar nañ fa mu doonoon rajo Carrefour FM bu nekk fële ci diwaanu Louga bi doon suñu deuxième mën naa wax ni station rajo boo xam ne jaar nañ fi ginnaaw sunu njàng bi ñu paree peut-être mën nañoo wax ne sax njàng kenn du ko pare waaye tamit fi ñu toll ci njàng muy BTS en comptabilité et gestion jaaroon fële ci li nga xam ne mooy centre de formation ISCOM bala nekk ci Dakar donc am mbégte ak contentement ñëwaat ci rajo bi ndax rajo bi mën nañoo wax ne jëlee nañ ci sax li nga xam ne moo di diplôme en degré A ci li nga xam ne moo di journalisme tey mën nañoo wax ni formation bi fii lañ ko defee pour la première fois mën nañoo wax ni sax ñu am attestation boobu ci li nga xam ne moo di journalisme en degré A kon loolu mbégte ak contentement la te rajo bi rek moo ñu ko apporté rawatina nag importance bi nga xam ne tamit nit ñi dina lañ la ko jox ci par rapport ak dëkk bi ci par rapport ak taxawaay yi ci par rapport ak ci li nga nekk bu baax a baax kon dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax ci jaar gi fi jaar Aliou. waaw macha allah beneen laaj bi rek mooy ren dikk nañ ci beneen façon ci fête bi ni ñu ko préparé xam nga contexte bi tax na artistes yu bari amul benn yëngu-yëngu si kaw loolu ngir indi beneen façon ci wàllu programme bi accompagner artistes yi nekk Xombal dalal leen def ak ñoom ambiance ñu wàcc sur le terrain
wax ak askan bi mais jël leen ñu wax seen xalaat seen gis-gis ci at mi bon façon boobu nan nga ko gisee nan nga jàppee nan nga ko dundee yow en tant que acteur nekkoon ci terrain bi. xanaa di ko rafetlu rek au passage dellu bi la félicité bu baax a baax ndax mën nañu wax ni idée boobu ci yow la jógee moom le directeur des programmes nommé tout simplement monsieur Aliou Diouf di rafetlu bu baax a baax sa xalaat waaw comme ni ko gars yi dundee rek noonu lañ ko dundee ndax dañuy am mbégte ak contentement saa su ne am fierté ci sax buñ koy def ak façon buñ koy defee dañu mel ni sax peut-être sax ñu ngi ci rajo yu mag yi wala ci télé yu mag yi noonu lañ koy defee cër bi ñuy jox ñooñu cër boobu tamit la ñuy jox di am mbégte ak contentement ci premier jour bi depuis 4 jours ngi nii ñu ngi ci ànd koog ki nga xam ni moo di El Hadj Faye ci premier reportage yi waaye tamit ànd koog suñu naataangoo moom di gisee ci li nga xam ni moo di 100% musique Galsen ñu fi jaar léegi ñu ànd koog ak ay artistes ni ko waxee léegi yu ne ci biir Xombol ak li ko wër képp koo xam ne artiste la di yëngu ci wàllum hip hop invité nañ ko fii ci biir rajo bi mu ñëw wane talent wane tamit li nga xam ne moo di waroon na ko mën a am ci weeru décembre bi yàlla def ni li nga xam ni seen i projet wala seen i concert entour tey ñu ñëw wane ko ci biir rajo Siggil Jigéen loolu tamit mbégte ak contentement la vraiment am encouragement tamit bi ñuy def ci artistes yi ndax ñoom it jaar nañ fi wane seen cri de cœur loolu yëpp dinañ ci waxtaan waaye tamit di am mbégte ak contentement ci ni mu demee ci fin d'année bi. alors nan la artistes yi gisee yéen tamit initiative boobu. le fait que ñoom ñu toogoon xanaa am na ñoo xam ne génne nañ ay single am ñoo xam ne ñu doon rêvé def dara ci fête bi donc pour contexte bi tam du ko man mais nga jël may leen opportunité ñu mën a ñëw à travers rajo Siggil Jigéen def ko ñoom naka lañ ko dundee yéen ak yéen ak ñoom nan ngeen ko dundee ci ñoom seen gis-gis ak yan xalaat lañ ci joxe. xanaa dellu wax di rek gàcce ngalama ñi nga xam ne ñoo di personnel rajo Siggil Jigéen bi yëpp ndax bu doon ñun kese sax mën nañoo wax ne du jàpp waaye équipe bi yëpp dañ ci jàpp li ko dalee ci li nga xam ne moo di président bi ba ci yow bi nga xam ne moo di directeur programme bi ba ci gars yi fi ne yëpp ay Modou Mbaye mën nañu wax ne di jëlu fois El Hadj Faye Mr Guissé Kulim Dioum gars yëpp jàpp nañ ci macha allah ci li nga xam ne moo di programme boobu mën a jaar yoon artistes yi def na lu mbégte ak kontaan vraiment ndax lii dafa rëy ñoom amuñu feneen fuñ ko jooyee ndax ku ci nekk ñi ngi liggéey ko ci waxtaan ak mi ngi liggéey mi ngi ay projet mi ngi ay son yoo xam ne yu bees tàq la moom à travers rajo Siggil Jigéen ñoom génne nañ seen i single mën nañoo wax ne sax en exclusivité lañ ko am fii ci biir rajo Siggil Jigéen kon loolu mbégte ak contentement ànd koog ñi nga xam ne ñooy artistes yi nekkee Xombol ak ko. jërëjëf Ker am na solo bu baax mais yow jigéen nga ci rajo bi da ngay animé. ngeen ko wax animation xam ni yombul parce que da ngay toog ci studio bi di animé nit ñi di ànd ak yow mais di la woo te sax ñoo xamante ni du la mas a gis. am ñoo xamante ni da ngay animé ay weer mais bu dajoo ak yow ci benn bi duñ la gisee duñ la xam. yow en tant que animateur. nan ngay tuddee say auditeurs say auditrices. ñu lay apprécier ni ñuy waxtaan ak yow mais aussi ni ñuy tuddee ak yow. ban importance lañ la jox. en tant que nit ci rajo ba nga xamante ni yëpp sa bopp. xanaa démb lu ma doon rek ko toxlu au passage dellu gërëm ak sant bépp auditeur auditrice boo xam ne ñu ngi ci biir rajo bi. wala mi ngi bàyyi saa su ne di may nopp li nga xam ne moo di 106.5 FM ndax suñu jëmm ju xeebu gi doon ay tout tànk am yéene liggéey rek ak am yéene peut-être fi ñuy dégg ndaanaan yi wala fi ñuy dégg mën nañoo wax ne animateurs yu mag yi tey ñu dem ba dégg fa doomu Xombol bi loolu dong mooy suñu jublu te it ni nga ko waxee léegi moom day rëy sax ndax nit ñi importance bi lay jox nit ñi bu ñu la déglu dañ lay woo téléphone ñii dañ lay seet si ñii dañu lay nemmeeku ñii dañuy yëkkati sax say teranga ay teranga di la ko defal moom ay événement yu bari jaar nañ fi tey ay auditeurs auditrices ci bëgg gi ñu la bëgg day tax ñu yëkkati seen i teranga di la ko defal ñii di la sañseel ñii di la defal lu ne tey bu ñu ko doon lim sax fi lañuy des kon ñoom li ñu def lu gërëm leen sant leen ndax ñun mën nañoo wax ne suñu jëmm ji di jëbuur ñëpp gën koo xam ci animateur li nga xam ne moo di afro di ko def chaque samedi à partir de 21h 23h tey mu doon seen doom ñii seen xarit ñii dem ba doon seen am di jàmm ñii di la nemmeeku tout le temps kon loolu rek mbégte la vraiment mbégte la te rajo Siggil Jigéen doomu moo ñu ko may.
voilà di fàtte rek dinañ am ñoo xam ne dañ leen jël par téléphone ku ci mel ni ñoo xam ni woo nañ leen dinañ leen jéem a làmb ñi ay autorité ren ñi ay artistes ren ku ci mel ni Pape Diagne ku ci mel ni Galas mais ku ci mel ni monsieur le maire des Mongols Sibi si Mbacke Anne donc dinañ leen jéem a essayé woo parce que joxoon nañu seen ak Mboru Dieng joxoon nañu seen kàddu ba pare dinañ leen jéem a woo ci kanam ngir man leen